bismillahi irrahmani irrahim barke borom tuuba al abdil xadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalube yi noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara te di leen jégglu bu baax di sàkku ci yéen ñaan te di leen ñaalaan bu loolu jàllee kii day laaj idda mooy lan ndax da koy dégg mu bëggoon a xam mooy lan dëgg-dëgg. idda bu ñu ko waxee mooy diir bi nga xam ni jigéen da koy toog ngir muñandiku loolu la ñuy tudde idda. loolu nag jigéen ji koy toog mooy jigéen joo xam ni boroom këram ci boppam da ko wàcci wala muy jigéen joo xam ni boroom këram dafa faatu wala muy jigéen joo xam ni dafa ëmb. ñooñu ñooy ñi nga xam ni danañ jàpp idda. diir bi ñuy toog nag diir bi ñuy toog loolu la ñuy tudde idda. idda du tekki dara lu dul muñandiku. li tax lislaam indi ko it mooy bu dee ku ñu wàcc la lislaam day xool li tax mu koy jàpp loo idda muy toog diir boobu mu koy toogloo te danañ ko leeral insha allahu mooy ba xam àndut ak dara maanaam ëmbut. loolu mooy idda. kon ñu leeral xeeti jigéen ñi nga xam ne danañ jàpp idda. ki ci njëkk mooy jigéen joo xam ni dañu ko wàcc maanaam jigéen ju ñu fase dana jàpp idda. ni muy jàppe idda nag mooy koo xam ni dañ koo fase te ki ko fase ko ci ak laab maanaam jigéen joo xam ni boroom këram daa tàggoog moom te tàggoog moom ci ak laab goo xam ni jaxasoowu ca ak moom loolu mooy pase mi nga xam ni góor sañ na caa wàcc soxnaam. pase moomu kon jigéen jooju dana jàpp idda. diir bi muy toog nag loolu la ñuy tudde idda. nu mu koy defee mooy moom day toog diirum ñetti laab maanaam bu dee koo xam ne dañ ko wàcc ci wàcc noonu woowu ma wax mooy borom këram bi mu koy wàcc na ko ci ak laab goo xam ne jaxasoowu ci ak moom dana buñ ko wàccee dana toog diirum ñetti laab maanaam bu gisee reegal ba set ba gisaat reegal ba set ba gisaat reegal ba set loolu la ñuy tuddee idda. ku ñu wàcc idday ku ñu fase ci boppam loolu mooy iddaam. xam nga kooku day gis reegal kon kiy gis reegal moom bu ñu ko fasee ñetti laab mooy iddaam. bu gisee reegal ba mu dog mu gisaat ko mu dog mu gisaat ko ca yoonu ñetteel wa bu dogee bam set boroom këram bu njëkk ba bu ko bëggaatee sañ naa ñëw ñaan si ko. bu ndaw si bëggaatee ñu may ko bu ko bëggaatul ndaw si bu gisee beneen borom kër sañ naa sëyi. moom ndaw si diir bi muy toog nii muy diirum ñetti laab yi mu toog di négandiku borom kër bi bu fekkee ne wëccu ko ñetti pase wu ko maanaam ñetti pase bu boobaa sañ na koo jëlaat maanaam sañ na koo dellu jiwaat ginnaaw. waaw kay waaye nag bu fekkee nag da koo wàccaat ko wàccum ñetteel bu boobaa dootu ko saña takkaan mukk lu dul ne ndaw si daa dem ba xiddaam jooju jeex ba kaneen takkaat ko ba wàcc ko mu soog ko sañ a takkaan moom borom kër bu njëkk ba ci kaw bu fekkee ndaw si bëggaat na ko. kon jigéen ji nga xam ni day gis reegal moom ñetti reegal mooy xiddaam. bu gisee reegal buñ ko wàccee ci ak laab mu gis reegal ci wàcc googu benn yoon ba set gisaat ko beneen yoon ba set daat koy gisaat waneen yoon muy ñetteel ba set boobaa kooku iddaam jeex na bu gisee beneen borom kër sañ naa sëyi. kon kooku mooy ku njëkk gi. ki ci topp mooy jigéen ji nga xam ni moom du gis reegal li tax du ko gis benn mu mage ba du ko gis wala mu ndawe ba gisagu ko ñooñu it danañ jàpp idda. bu dee jigéen ju ndawe ba du ko gis la mbaa mag ki nga xam ne weesu na koo gis kooku buñ ko fasee wala ñooñu buñ leen wàccee ni ñuy jàppee idda mooy dañuy toog diirub ñetti weer. ki nga xam ni du gis reegal ngir ak ndaweem mooy da ca ak seegut wala ki nga xam ni du ko gis ngir weesu na ko mooy gisatu ko kooku buñ ñaar ñooñu buñ leen wàccee diir bi ñuy toog mooy diirub ñetti weer. diirum ñetti weer yooyu nag li fekk ñetti weer yooyu di jeex bu fekkee seen borom kër ya leen wàcc bëggaat nañ leen sañ nañu leen a jëlaat bu ca ndaw sa àndaatee bu fekkee ne bëggaatuñ leen bu demee ba diirum ñetti weer ya jeex ndaw sa bala bu gisee beneen borom kër
wala ñoom ñaar ñoo ñëpp muy ki ko weesoo gis ak ki nga xam ne da cee accès gun ngir ak ndawem buñ gisee beneen borom kër diirum ñetti weer yooyu sañ nañoo daal di dem sëyi. keneen ki ci topp mooy ki nga xam ne borom këram dafa faatu ki borom këram faatu it diir bi muy toog loolu danañ ko tuddee idda maanaam muy teññi diir bi nga xam ne moom lay toog ngir teññi borom këram kooku mi ngi tolloog 4 weer ak fukki fan. jigéen ji nga xam ne borom këram dafa faatu moom mi ngi toog 4 weer ak fukki fan moom lay jàpp idda bu fekkee ëmbut bu fekkee nag ku ëmb la moom bu dana jàpp idda waaye bu amee doom rek idda ja day daal di jeex. bu amee doom rek idda day daal di jeex bu fekkoon ne nag du ko ëmb moom day toog diirub 4 weer bu diirum 4 weer yooyu jeexee ak fukki fan borom kër bu mu gis te bëgg ko mu bëgg ko sañ na koo takk maanaam ndaw sa sañ naa dem sëyi. waaye bu fekkee ku borom këram faatu la te bi muy faatu da ko bàyyee ka ëmb bu amee doom rek idda ja jeex na waaw kay. beneen bi mooy ki nga xam ne moom ci boppam du gis reegal ngir lan moo def lu sabab du gis reegal maanaam koo xam ne ay reegalam normal na waaye moo jëfandikoo loo xam ni dootul gis reegal kooku yi dana jàpp idda. kooku ni muy jàpp idda li ci borom xam-xam yi wax mooy moom daanaka diirub at lay jàpp idda mooy day toog diirub juróom-ñeenti weer buñ ko waccee diirub juróom-ñeenti weer lay toog juróom-ñeenti weer yooyu bu fa gisul reegal bu demee ba juróom-ñeenti weer yi jeex mu jàppaat yeneen 3 weer yoo xam ne at mu ma sëkk lay doon bu jeexee te gisu fa dara bu ko borom këram bu njëkk ba bëggaatee mën na koo takk bu fekkee bëggaatu ko bu gisee beneen borom kër sañ naa sëyi. lu waral loolu mooy moom daa jëfandikoo lu waral du gis reegal moo tax buñ ko waccee diirub ëmb lay toog moom. xam nga ëmb fii liñ fi gën a miin te gën a bari mooy daanaka jigéen ñi juróom-ñeenti weer la ñuy ëmb moo tax moom buñ dee kuñ wàcce la day toog diirub juróom-ñeenti weer bu juróom-ñeenti weer yi jeexee te gisul dara mu jëlaat yeneen 3 weer bu jeexee bu gisee beneen borom kër daal di sëyi. bu fekkee nag diirub at mu toog ngir jàpp ko idda moom mi nga xam ne daa jëfandikoo lu waral du gisati ay reegal bu fekkee dafay gis reegal ci diggante bi ni muy def day bàyyi weer ya léegi di jàpp idda ci ay laab maanaam ci ay reegal. bu fekkee reegal bi normal na nga xam ne gis na ko ba mu jeex day xoolaat beneen reegal bu ko gisaatee ba mu jeex xoolaat beneen reegal bu fekkee ne nag daa gis reegal rek tàmbali koo jàpp reegal ba dog te gisatu ko kooku day continuer waat at mam nekkoon day continuer jàpp di jàppaat xidda ci weer yooyu moo wax muy juróom-ñeenti weer bu jeexee mu teg ci yeneen 3 weer muy at. bu fekkee ne nag moom ci diirub at moomu gis na fi reegal mu dem ba set reegal ba jeex mu gisaat ko fi mu dem ba set mu gisaat ko fi muy 3 reegal kon léegi normal na mooy kon lam jëfandikoo woon léegi amatut effet bu boobaa kooku kon léegi day gis ay reegal ci reegal lay jàppe xidda. waaye boo koo xam ne moom du gis reegal ngir moo jëfandikoo lu waral du ko gis kooku diirub at lay toog bu demee ba at ma jeex bu ko borom këram bu njëkk ba bëggaatee sañ na koo takk bu ko bëggaatut bu gisee beneen borom kër sañ naa sëyi. beneen bi it mooy ki nga xam ni dafa ñàkk borom kër maanaam borom këram dafa dem te xamuñ fu mu dem mu toog lu yàgg xamut ci moom dara gisu ko yónneewut xamuñ ci moom dara kooku li ci waroom xam-xam yi wax moom tam bokk ci waroom xam-xam yi maalikiye yi muy ngirum imam Malik ak lenn ci yeneen ngir yi mooy kooku moom diirub 4 at lay toog bu toogee diirub 4 at te xamut ci borom kër bi dara mu soog a daal di jàpp xidday ku faatu. bu ko wóoree ne nag moom yëg na ne borom kër bi faatu na boobaa day jàpp xidday ku faatu te xidday ku faatu mooy li ma waxoon 4 weer ak fukki fan bu fekkee ëmbut. bu fekkee ne nag moom daa ëmb bu jàppee xidda it bu amee doom rek donte xidday ku faatu la doon jàpp bu amee doom rek xidda ja jeex na bu laabee ca dara ci wasinam jooju bu gisee beneen borom kër sañ naa daal di sëyi. waaye bu dee koo xam ni daa ñàkk borom këram te xamuñ fu mu ne ñu gëstu xamuñ fu mu ne bu ko wóoree ne nag moom faatu na moom boobaa ci saasa rek ba mu ko yëgee rek lay daal di tàmbalee jàpp xidday ko faatu. bu fekkee ne nag moom xamu yaakaar na ni mi ngi dund day toog lu tolloog diirub 4 at
ñeenti at yooyu bu demee ba xamut ci moom dara mu daal di jàpp xidday ku faatu muy ñeenti weer yooyu ak fukki fan. lii daal mooy li nga xam ni mooy xeeti jigéen ñi nga xam ni danañ gis xidda te waroom xam-xam yi leeral ko te lii lépp alxuraan wax ko ak yonente bi alayhi salaatu wassalaam. bu ko defee ñoom ñi ma wax ñëpp nag muy ki ñu fase ak ki nga xam ne du gis régal ngir ak ndawe ak ki nga xam ne weesu na koo gis ak ki ëmb ñii ñëpp bu leen seen borom kër wàccee diirub seeni xidday jeex bu fekkee wàccu leen wàcc gu mat ñetti yoon rek sañ naa delluwaat ginnaaw ca fase moomu. waaye bu fekkee nag fase na leen muy ku njëkk ki ñu fase fekkee dañ ko fase ñetti fase boobaa kooku borom kër bi du ko sañ a takkaat lu dul ne xiddaam ja daa jeex ba beneen borom kër takkaat ko ba wàcc ko borom kër bu njëkk bi soog di ko takkaat. waaye bu fekkee wàccu ko wàcc gu mat ñetti fase boobaa ci biir xidda ji sañ na ko caa jële jiwaat loolu la ñuy tudde fayale jiwaat. bu dee ki nga xam ne moom it daa ndawee ngir ba du gis régal moo ki ko weesu nga xam ne weesu naa gis régal diirum ñetti weer yi muy toog bu fekkee fase wuñ leen lu man ñetti pase rek borom kër ba sañ na caa delluwaat ginnaaw fayale ji leen. waaye bu ñetti weer ya xasee mat dootu leen sañ a fayale ji bala ko sañ a takkaat faw da koo canaat bu ko borom kër bi bëggaatee. bu fekkee borom kër bi bëggaat na ko ndaw si bëggaat ñu àndaat. bu fekkee fasewuñ leen woon lu mat ñetti pase muy ñoom ñaar ñooñu muy ki nga xam ni daa ndawee ba du gis régal ak ki mage ba weesu koo gis. waaw kay ñii daal mooy xeet yi nga xam ni danañ jàpp xidda ci jigéen ñi muy juróom benn xeet yoo xam ni leeral lees na ko comme noonu ñu ko leerale te waroom xam-xam yi wax ko. maa ngi jéggulu bu baax a baax a baax a baax a baax. wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi arrahmani arrahim barke borom Tuuba al abdil xadim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di siyaara bu baax a baax. bu loolu jàllee kii day laaj loo xam ni leeraloon nañ ko waaye daa bëggoon ñu gën koo leeral. maanaam jigéen joo xam ne dafa ñaan boroom këram baat mu bañ naka la yoon di tase sëy boobu. bu fekkoon ne lislaam mooy attalu du tëb tas sëy bi ni muy def mooy day woo boroom kër bi woo jigéen ji day woo boroom kër bi woo jigéen ji muy di soxna si xool moom attekatu lislaam bi lu xew seen diggante. bu fekkee li tax ndaw si ñaan baat góor gi ci boppam moo ko def duñ tëb te say wede dañuy wax góor gi ndax loolu mën nga caa dellu maanaam mën ngaa continuer li la war lépp nga di ko defal wala déet. bu nee waaw ñu ne ndaw si kon bismillah continuer sa sëy. bu nee déet nag góor gi munu ko te ci bakkanam képp la ko teg ak ngir toroxal jigéen ak gàllankoor ko bu boobaa nag foofee la yoon di tase sëy ba bu doon lislaam la. waaw kay bu fekkee ne ndaw si nag li ko tax di ñaan baat moom du lu góor gi def maanaam bakkanam dong la ko topp wala daa dem ba sëy bi neexatu ko foofu yi dañuy xool. bu fekkee ne li tax sëy bi neexatu ko ci góor gi la jóge waaye du ci moom bu boobaa it lislaam day xool loolu lu mu. bu fekkee luñ mën a saafara la ñu saafara la ko buñ ko mënta saafara fekkee ndaw si daa ñaan baat góor gi bañ ba tey foofu lislaam it day wax góor gi ba xam lii gàllankoor ndaw si moo ko teg bu dee moo ko teg mu ne ko dellu ci ginnaaw bu ne munu caa dellu ginnaaw boobaa yoon daal di tas sëy boobu. bu ko defee bu ko xasee tas nag ndaw si day daal di jàpp idda rek bu jàppee idda idday ku ñu fase bu iddaam jeexee bu ko kaneen gisee bu ko bëggee takk ko même buy jàpp xidda ci biir xidda ji ginnaaw ñoom maanaam bu fekkoon ne ginnaaw ndaw si ci boppam moo ñaan baat moom nga xam ne joxewut dara ngir ñu wàcc ko bu boobaa borom kër bi buñ amaa bu ko bëggaatee ndaw si juboowaat ak moom mën na ko takk waaye bu fekkee daa joxe dara ñu wàcc ko moom kooku fase mu dog na moom fase ma dog na du ko sañ a takkaat lu dul ne xidda ja diir bi muy toog daa dem ba jeex ba keneen takkaat ko ba
bañ tàggoo mu soog koo takkaat noonu la yoon di taseb sëy même bu doon tribunal la it tribunal ci boppam noonu lay taseb sëy du caa génne day tëb tëb rek tas sëy déedéet day woo góor ga woo jigéen ja xool lu xew seen diggante bu fekkee ndaw si li ko tax di ñaan baat ci góor gi la jógee te góor gi munu caa dellu ginnaaw waaw kay yoon da koy wax ne ko ndax mën nga caa dellu ginnaaw bu nee waaw ñu wax ndaw si continuer sab sëy bu nee déet nag te toog ko ci bakkanam képp ak ngir bëgg a toroxal ndaw si wala gàllankoor ko boobaay tribunal foofa lay taseb sëy waaw kay waaye du caa génne yoon day tasub sëy wala tribunal ci noonu déedéet bala koo tas da koy tas ci lii ma wax nii dañuy woo góor gi mu toog ñu woo jigéen ji mu toog ñu xool kenn ku ne lan moo li tax ndaw si ñaan baat bu fekkee li tax ndaw si ñaan baat lu jaadu la luñ xam la te mooy yii ma wax ni góor gi defalu ko lam ko war a defal te mooy dëkkal ko dëkkoo ko kem kattanam ni ko lislaam sante ba noppi boole koog di ko toroxal ba ndaw si ñaan baat boobaa góor gi warutoon a xaar sax yoon di ñuy dem ci yoon mbaa tribunal góor gi ci boppam bu dee góor gu dégg diine la mbaa gu dégg lislaam jigéen bu demee ba doyal ci sëy te li tax mu doyal yaa ko teg yow góor da nga ko war a may ci saase bu demee nag ba àgg ci lislaam bu doon fu lislaam di attelu la lislaam lii ma wax lay def day woo góor ga woo jigéen ja ñoom ñaar ñëpp wax ku ne wax moom attekat bi nag xool wax yooyu la ca wér mu gëstu ko bu baax a baax bu fekkee li ndaw si wax moo wér ba ngir ñaan baat te mu jaadu bu boobaa nag day laaj góor gi lu tax mayu ko bu fekkee indiwul wenn lay wu tax mayu ko nag mu tas sëy ba bu tasee sëy ba ndaw si jàpp xidda bu gisee bu idda ja jeexee bu gisee beneen borom kër mu takk ko même tribunal it bu doon tasub sëy noonu lay demee waaye du ca génne dañ naan yoon da koy tas rek mu dem yoon tas ko tribunal da koy tas rek mu dem tribunal tas ko déedéet lii ma wax la da leen di woo ñoom ñaar ñu wax kenn ku ne li waral dañuy laaj góor gi lu tax nanguwut a maye baat laaj ndaw si lu tax muy ñaan baat bu fekkee ndaw si li ko tax di ñaan baat moo jaadu nga xam ni góor gee ko teg boobaa góor gi daa war a maye baat góor gi dañ koy laaj lu tax nanguwut a maye baat bu fekkee li tax nanguwut a maye baat luñ xam la tam jóge ci ndaw si bu boobaa it bi ceegee ne yoon day tas sëy ba day arrangé sëy ba bu fekkee góor gi moo doon xorñooñal jigéen ji boobaa ñu ne ko ba ko ñu continué waat bu fekkee ne nag ndaw si rek moo topp bakkanam ngir bëgg faa jóge noonu ak yu kenn xamul boobaa it lislaam du tas sëy ba day yar ndaw si ne ko continuer sab sëy waaw kay waaye du ceegee ne dañ naan yoon day tasub sëy rek mbaa da ngay dem tribunal mu tasub sëy mu tas ko déedéet nii ma wax lay def day woo ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci ne mu leer mu laaj lu xew seen diggante du ca am waaye da koy gëstu mu wóor ba mu wóor ni ndaw si li mu wax dëgg la li góor gi wax dëgg la bu fekkee ndaw si moo wax dëgg góor gi waxut dëgg te góor gi moo lank bañ a maye baat ngir xor ñooñal ndaw si rek bu doon attekatu lislaam ba foofa lay tase sëy ba bu ko tasee ci saasa rek sëy ba tas na bu boobaa ndaw si foofu góor gi dootu ko sañ a faylewaat ndax pasema dog na day jàpp xidda bu dee koy gisi darat la mu gis ñetti reegal bu dogee bu gisee beneen borom kër mu dem sëy même tribunal it bu ko doon tas noonu lay demee waaye bu kenn dégg ñu ne yoon day tasub sëy mbaa tribunal day tasub sëy ba mu yaakaar ne day dem noonu rek déedéet ñii ma wax lay def ñoom ñaar ñëpp ay teew ñu leeral kenn ku ci ne lu xew seen diggante bu dee góor gi moo tooñ te tooñ nga mu mën caa dellu ginnaaw waaw kay ndaw si dañ koy wax mu continuer nekk ca sëyam bu fekkee nanguwutaa dellu ginnaaw nag te ndaw si ci boppam bëggatut sëy ba bu boobaa nag ci saase rek yoon day daal di tas sëy bi foofu loolu nag li ma waxoon rek góor gu dégg diine dëgg te xam lislaam du àgg foofu góor gu dégg diine te dégg lislaam bu ko jigéen ne wàcc ma te li tax mu naan ko wàcc ma moo ko teg da ko war a wàcc ci saase ñu moytundoo ñuy wattandiku waale foofu rek di bàyyiloo xel rek ne lislaam moom am na lu mu wax loo xam ne yonent bi alayhi salaam moo ko wax mooy jigéen jëpp jigéen ju ñaan baat te li tax ngay ñaan baat sa bakkanu bopp dong nga ko teg amul benn illa amul benn sabab amul benn jafe-jafe yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu ëllëgee doo gis xetuk aljanna waaye bépp jigéen bu ñaan baat te li tax muy ñaan baat ci góor gi la bawoo bu dee góor gu xam diine dégg lislaam da ko war a may baat
ca saase. bari na nag góor ñoo xam ni seeni soxna ñi ngi leen di ñaan baat ñu bañ ngir bëgg leen a gàllankoor te loolu alxuraan ci boppam da koo tere. nee na bu leen gàllankoor jigéen ñi ngir bañ leen a fase, ngir gàllankoor leen ba di leen laaj alal, wala ngeen leen di wàcc goo xam ne da ngeen leen a bëgg a gàllankoor. lii lépp lislaam tere na ko. ci gàttal daal yoon ni muy taseb sëy mooy lii ma wax. bu doon lislaam la noonu lay taseb sëy, bu dee tribunal it noonu lay taseb sëy. waaye sañ ta tëb rek ndaw si ñëw wax lu ko neex mu ne tas naa sëy ba. déedéet, du demee noonu. day woo góor gi, woo jigéen ji, laaj jigéen ji lu tax mu bëgg a jóge sa sëy ba, bu déglu ko ba mu wax ba noppi mu laaj góor gi nag ba xam li ndaw si wax lépp noonu la demee. bu dee góor gu dégg lislaam la moom du wax lu du dëgg, danaan waaw. léegi lislaam bu doon fu ñuy attewoo lislaam la da koy laaj loo ci jublu, mu wax ko. bu ko munta wax, bu fekkee mën naa dellu ginnaaw ca loola continuer yor soxnaam nam ko war a yore, bàyyi lam ko doon teg ak yu baree bari, bu boobaa sëy ba defarwaat. bu fekkee nag mënatu koo yor da ko war a daal di may baat. bu bañee foofu nag la lislaam di tase sëy ba nag. bu boobaa mu jàpp xidda. ñi nga xam bu dee koy gis ay daraat la mu jàpp xidda ci ay reegal, ñetti reegal. bu dogee bu gisee beneen borom kër mu sëyi. bu dul kuy gis reegal mu jàpp xidda ci ñetti weer. waaw kay, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.